ليسلم كوس الهوى ونسقني بها ووسمها بالمسا يا ربي والمربى سلامي بالنسبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم بوكي جولي دي بوكي تالبي بوكي اسو ايكول ازهر راوات لا ايكول بي دي باسين بي نيغي في سي ايكول بي نا خامني موي ايكول باسين با nga xamne amna ben xew xew bo xamne mo fi xew moy li ñuy wax al haflatul khitamiyya haflatul khitamiyya nak moy bu ko waxe moy elefi bi nga xamne ni def nañ ko bo ba wara pej moy fet bu non ñu wara def moy fet bi nga xamne ci lañ nek mbokki gis ngeen na mbolo mi ni mu bare nga xamne amna luko waral nak moy hafla khitamiyya bi nga xamne mo fi am mbokki nek mu nek wenn xew xew bu mag bo xamanteni mbolo mi doyna war manam niñ bare doyna war ku tani mbatt mu tak mbolo mi xamna da ngeen may top rek inshallah rabbi ma wan len manam lan mo xew ci bi nay mbokki ki ñu togal mi moy mudirul markaz bi di cheikh mohammedul mutada nek di sepp ci cheikh mohammedul mutada mbake mbokki mi ñu ngi jakarlo ak mom ni fasiyene ko laaj ay question seigne ma ngi lay ziaré bu baakha bax di la nuyu di la ndoké di la tatagal xamna question bi ma lay ñëk laaj rek moy élève yi nan lañ dundé ci diiru année bi élève nan lañ dundé ci diiru année bi wa alaykum assalam wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bax di leen ziar di nuyu bay sall ak mbolé ñi nga andu ñu ko defé ñi programme bi ziar baakha bax di rafetlu seenu duggé ci école bi sax ak yalla amna solo nga xamne mo fa wara jall amna di ñew ci tontu la ñu laaj mo nga xamne mo wara defal ndé ak francis yi ñu la fi ci année bi lolou day melni kon takrar lay doon ndax day melni naka lañ bindé ak élève ak élève bu jott mo mu doon defal amé bu jott ni xamé tuté ak ñom moy mo mëna ñew accompagner len and ak ñom jappalé len ci njang mi former len wax deug yalla itam gën len encourager guddi ak becc ak suba ngon fuñ tollu ñu xam ci luñu nak bu ko dé solo fatima mëna wax mom mo yëg ci tambulé yalla dogal nak yaane bi tambulé al oustaz serne lo mom la fek mo wut won ma fi fek ma xawna genn waye mbolem lim fi liggéey lepp ak elef yi ak jangale kat lepp def nako ci rapport jox ma diiru bi fi nekkul lepp bima ñëwé xamna mbolem ñoo fi bayyi won lolou lepp tégu na ci yoon bima ñëwé itam ci non la continuer ba yaakaar na ren nga xamne ne liggéey bi muccu na ayib ñu ko comparer ak ani yi passé ba ko defal jërëjëf señ bi cheikh mamadou moutouda mbake xamna ñaarelu question bi lama lay laaj moy fan yi amono la fi xewon muy lu ñuy wax walu examen résultat yi nga xamne nak amna fi ak examen yi ba xam seen xel dal na ci waaw jërëjëf examen yi dal na ci jamm ak salam ndax lool mom yaakaarna école bi ku ko xam amna ño xamne tour ose soxna maymona biñ koy xam sax ci resultat la ko xamé kon motax ci mbolé resultat yi jotta genn mo xam i'dad yi bi la wala sanawiyé bi wax deug yalla sunu ka dal na ci lool ndax xalé yi jambar nañ ci lool buñu xolé da naka ni ci jitu fi di baysal yi job waxane mo addu ci concours général bi taala musawal asher mo fi 5e di xuma naka nonu taala musawal asher dem 2e tam ci école bi kon ko ne xam na ne ñom ay jambar lañ école mom senegal yepp xam nañ ko mu la senegal sax waye école bo dem senegal ko ko yalla sa soona may muna ñu lay wax moy école bo xam ko brand ni ko jambar lo lepp ñu koy sant jangale kat yi seen taxaway ak seen liggey resultat yi nga xamne am nañ ko fen ci lool rawatina resultat yi nga xamne mo am ral ci exama ak exama yi nga di bu do resultat yi gën jërëjëf sëñ bi ñi ngi lay déllu ziar wat baax ma sha Allah ci léral bi am solo bi gis nañ ne tamit école buy tej dañuy faral di gis ñuy def ak fête fête gi nak ñu laaj lan moy sababu fête gi ak lan moy ndariñam fête gi ñu koy gëna waral moy dajale élève yi wakale activité yi nga xam nga xamul ñu ko ko na xam ne ko wax ñu jang rek école bi bari na ay activité yo xamne billahi ñu koy amal wax na ci musaba qur'aniya musaba khataabiya musaba shi'ariya bokku na ci itam they just us in the best musabaq fardiya
xam naa li muy tëjee rek mooy li ma lay laaj mooy lan ngay dénk li nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. waaw li ñuy dénk yi dañu sàkku xam-xam. kon bu fekkee incha allah dañu yooyu yëpp programme maa jël. wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami wa nahyuhu wal amalu jawharani ila ghayri dalaali yajumani. wala bokk na ci ñuy dénk ci sàkku xam-xam. mooy si tubaab la boo xam ne képp koo xam ne mi ngi lay génne ci sàkku xam-xam kooku nar a xam ne ci ak réer gu métti ci la jëlee te xam-xam ak jëfee gi mooy li nga xamante ni bii mooy yiw adduna naka noonu itam mooy yiw olaxira. ko nga xam ne ne tubaa wax na ci xam-xam njariñal ki koy sàkku wala boog sàkk yi nga xam ne kii sàkku xam-xam mooy tax mu sàkku ko mooy ko sàkku te yàlla tax. waaye bu ko sàkkoo itam sàkk ko ngir jariñ ñu ne bi waaye sàkko itam ngir dundal xam-xam ak yaw lil xulu waaye sàkko itam ngir mën a jëfe-jëfe xam-xam. kon jàpp naa ne yooyu la ñuy dénk ñuy sàkk xam-xam itam bañ ko sàkk ngir poñetum ëdd wala ñu bañ ko ñu koy sàkk ngir rek am place wala yu mel noonu waaye sàkk ko te yàlla tax ngir jëfe yàlla digle waaye mooy sandikul yàlla yi kee rek ñuy sàkk xam-xam jàpp naa ne loolu moo war a tax nga sàkk ko te suñu baay loolu la ñuy jàng kon jàpp naa ne itam bu ñuy dénkaane loolu la suñu dénkaane kon ñu sàkk si dénk mboolem élèves yëpp ñu gën a góorgóorlu gën a xam ne résultat yu baax école bi yàgg na koo kon li koy jëmmal nag mooy école bi xale bi xam ko waxtu wu jot ñu koy sàkku jërëjëf Cheikh Mamadou Moutouda ñu ngi lay sant di la gërëm ci jotaay bu am solo bi bu leen neexoon bañ ñoo daral waaye gis nañ sa woyof gi nga xam ne def nga ko ba man ñoo daral macha allah ñu ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér gi ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo nekk parent d'élève yi nga xam ne élèves yi jàngee ci marque Soxna Maymouna fii nii moo nekk seen parent d'élève xam naa nekk koo xam ne ku baax la ak responsabilité boo xamante ni ku am yitte ci li muy def la li mu koy njëkk a laaj mooy ku jiite ku nekk da nga sonn te xam naa ne élèves yi lëj le na lëj la boo xamante ni lijjanti leen jafe na ma lay laaj sëñ bi yow noonu noo ko dundee nan nga dundee ak élèves yi maanaam léeg-léeg ñu def problème yoo xam ne sax dana xorumu lool waaye nga dox ci say tànk ba xamante ni loolu dana saafarawu ma lay laaj ci loola yow noo ko dundee si. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh maa ngi nuyu sëñ Mounou waaw di nuyu mboolem baaraay élèves yi di nuyu mboolem jàngalekat yi di nuyu mboolem élèves yi di jub ci laaj bi sëñ bi li nga laaj wax dëgg yàlla yomb na ndax dañ leen a def ni rek xale yoo xam ni xamuñu lu bari. léegi boo tax bu ñu demee ba xaw a juum rek bu ñu leen jubbantee dañuy nangu loolu sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax léeg-léeg dañ du xam fi nekk ak li ñu war a def ak li ñu war a wax ak école bi ni mu demee loolu da leen di ub ndax yàqub jamono ndax dañuy defe ni école yëpp ñoo yam te école yi ak école gouvernement bi bokkuñu gouvernement moom dafay jàngale rek dafay jàngale waaye ñii nag dañuy boole yar ak jàng moo tax léeg-léeg dañuy réer ñu jubbanti leen waaye neex nañoo jubbanti lool boo leen jubbantee dañuy nangu lool sant nañ ci yàlla bu baax di sant sëñ bu baax. waaw macha allah ci kàddu ga am solo gi nga xam ne nii tontu nga ñu ko ma lay laaj ab élève boo xamante ni moom diire lay jàng moom nan la war a comporté woon moom nan la war a mel. élève boo xam ne diine lay jàng moom ni war a comporté woon moom mooy yaru nangoo jàng. nangoo diglu ndigalu kilifaam lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko jàngal rekkat yi liñ ko lu ñu leen wax ñu def ko lu ñu leen tere ñu bàyyi ko te it di sol yére yu jot di sol mbaxana yu baax di gën a niru ak taalibe loolu daal moo leen war te bañ a xool ci
élèves yi nga xamni ci gouvernement bi lañu jang ndax bokkuñu fi mom yara ki tegg na lay jangal door la jangal xam xam bi dooru dugg waye nak ñing ci gor gor lu baax waye nañ jokk gor gor lu baax te xamni dañoo jigé wala waye bokkuñu élèves yi gouvernement bi ak élèves fi bokkuñu waye nak ñing ci gor gor lu baax ñing leen sant bu baaxa baaxa baax mashallah cadeau gi amna solo xamna dama lay poser question bu mujj rek moy lima lay laaj moy lan ngay denk élèves yi nga xamné ñoy jang élèves yi may lima leen di denk moy li ñëk nga xamné mo gëna am ci adina solo moy yar ak téggin yar ak téggin boko xosé am rek am nga lepp boko amutit ñak nga lepp motax ku fi ñew rek bala nga jital ci kër nga nek yar ak téggin indi ko ci école bi yar ak téggin buñ la digelé nga def buñ la téré nga bayyi lolu dal mom la leen di denk té nango jang té baña roy ko xamné do bokku leen xalaat bokku leen gis gis ndax jamono ji légui pour mag mu bax sax jafé na am té kon nak kene bu bax nek ci yoonu dafa jafé ndax boko dé jëm say morom ñoo la koy jëma yaqal way bu leen xel xol xelé xol leen rek li leen yittel ndax tayi jang do ngi yeen man luma jang mënu leen ko kon nak na ngeen fexé ba am ci gor gor lu ci ba yalla may leen ci ndam té bu ngeen ci gor gor yalla sun borom mo ci def loxo lepp day yomb waaw kepp ci gor gor rek ci nek ci ñoom yalla sun borom mo la jappalé lepp day yomb waye bu mo melé nénéne yalla da ci génné loxo da ngay son way do ci jarignu waaw waaw jerejeuf kaddu yi amna solo mbokk yi ki ngeen gis ni togal ni mo nek dama len kay fatali wat benen yoon rek xamna ne école bi min nenk bu baakha baax mom moy ki nga xamne mo nek parent d'élève xamna dañ koy ñaanal guddu fan ak wergu yaram ba nga xamanteni liggey bi mu sumbu jité élève yi nga xamne dañoo naxaré jité lool sun borom yagal ko ci kanam élève yi ba lim nana liggey mu liggey ko xamna damay toxlu wat ñew ci nga xamne moy al mufattis moy inspecteur bi nga xamne depuis école ubbi ñewé ka fi gis mu fi ñew lu bare bare xamna ne jité ciono la ndax li nga jité dafa bari lool newul nekul ne ben école nga jité nga koy def te amu ben ciono bo ci yek ma xamne amna yo xamanteni buñ ko jité won dañuy yokat liggey bobu non ngay liggey naka la doxé al mufattis assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi len di nuyu te di len ziar déggal ci nuyoo bi rek sëriñ bu mag bi Cheikh Mohamadou El Moustapha ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko bu wér mu àggale ñaar yëpp nga xam ne li nga xam ne ci lañ nekk ci yëngu muy waaru xam-xam ku ne xam na ne aw waaram la ci liggéey yi ko gën a ñor la kon taxawaay yi mbokk yi def fi dañuy jàpp ne rek ñu koy jàppale la ci ab liggéeyam waaye lépp rek doon loo xam ne dafay doon continuité rek ci liggéey way juróom yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te ñu man cee ràññee sëñ Murtada mi nga xam ne moo sosoon daara bi di ziare ki nga xam ne moo jiite njabootu sëñ Mamadou El Moustapha di sëñ Mamor nga xam ne moo jiite liggéey bi waaye di ziare sëñ Saliou mi nga xam ne mooy directeur général Al Azhar di nuyu sëñ Murtada mi jiite markaz bi muy markaz Soxna Maymouna ak mboolem jàngalekat yi fi nekk yëpp ak mboolem parents d'élèves yi ak élèves yi ak mboolem invité yi di wax ne rek ci njalbeem maa ngi leen di encouragé bu baax ci xaj na initiative bi ngeen jël te mu jëm ci wàllu yaatal ay xabaar ak di ko tas ci xaj na def benn site boo xam ne foog naa school Azhar ngeen ko tudde muy loo xam ne lu am am solo la ndax jamono ji fi ne fi mu toll foofu la jëm mooy wàllum information ak communication dafa mel ne mënatut a ñàkk ci jamono ji daal daanaka wàllu sàkku xam-xam sax ak lu koy niru léegi affaire communication information ak technologie yu bees yi da cee dugg ba daanaka mënee satu koo def ci anam bu mucc ayib te dugaloo ci loolu kon lii ngeen def ni lu am solo la maa ngi leen ci sant di leen ci encouragé xaj na nag laaj biñ ma laaj ngir tontu ci rek danaa def tuuti ay leeral mooy ne man yàlla dafa dogal
inspection d'académie bu Ndiarème fa lay liggéey comme ki yor walu jangu arab bi ak daara yi ci région bi and ak lool lepp timit yalla dogal sama relation ak école bi taxba direction bi sa ko wax ci man fam yi nga xamne xaj nga dana ko am sheikh war koy dalu suma amé jot ba fi ñew di len jappalé ci xajna li nga xamne yalla may na mako ci walu xam xamako su neew ci lu aji ci walu encadrement ak di xol jangale kat yi ak di len jappalé ci liñu soxla xajna yoy yep ay mbir la yo xajna taxna ba xajna sama teway fi ak sama ñew ci xew xew bi ma man ko layale lol dal ndax ay mbir yu bare bare la yo xamne benn bu ci ne waron na jar sama teway fi tay waye nak école bi mom école la bo xamne man bamoko xamé ba légui té lol la ci wëy di xam fokk na né lu fi nakare lijeenti bari wut lol dal ndax école bi fim nek ci bir Touba ak li taxone serigne bi sos ko ba legui rek ñikoy saytu dañ koy baye xel ba taxna mo xam moy jangale kat mo xam moy élève mo xam moy parent d'élève ñepp ño xamne ñing fi yëngu rek da ngay gis ne ay nit ñu nak neexa jëfëntel lañ jëflantel lay doon ay nit ño xamne ñu am volonté ñu bëgg li ñuy def lay doon rawati na jangale kat di nga xamne xajna leg leg dana di jondjok ñom ci di leen laddante di leen jubanti wax deug yalla gis nañ ci ñom volonté ak bëgg liggéey bi ci anam go xamne wax deug yalla gis nañ ne dal ñi ngi ci gogorlu bu baaxa baax yaakaar na ku wéel loolu man nga dama dem ba gis ci ay résultat yu gëna am solo masala ci cadre yu am solo da mëne dama lay dégg ci biir wax nga né école bi dañu nekk ño xamanteni ñu neexa jubënd lañ may laaj lool ba xam mom ci élève la wala ci oustaz la waaw loolu fokk na ci ñepp la bokku ci oustaz yi ak élève ndax man maangi fatiliko ben khasida guma masona def ci foras jamono yoy maangi fi jangale fokk na waxon na ci luy niru lol dal xajna khasida gejna ko xol fokk na mu ngi tambule won ci khalu li yarhal ila baghdad aw fasi tu'nis biha nur almin ay inas faqultu azharuna hasbik tafaytu bihi ورحلتي نحو فرع الخير فوراس فوفو دونا في دونا تي ليرال مانام اليفي سيني تخواي اك جانغلا كدي اك كين كو تي نه مانام ييت جيغا ام تي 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 ديف سي ليغي اك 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 جيفه ليغا خامني ني مولا في اندي مانام بودي جانغلا كدي طلابهم فيهم لا يستكى fatena numu ko waxe won xamna dama gëj ci xasida gi mais manay lama doon wax rek moy seet ndonga yi fi ne desut jambat ci ñom ak tayel wala ñaka yitte wo li ñi jang demone ba nan sax ma misla afkarihim fi hiddatin jasi manam seen xalaat yi jasi sax ni moy ñaw seen xalaat mo gëna ñaw seen xalaat jang ta lool liko waral moy jangale kat yu xere mbok yi kima taxawal ni mo nek maram senor nek maram bo xane buñu ragnele ci école bi nek maram bo xane mo fi jangale français ak anglais moy li aju ci awal ihdadi ba sani ihdadi salis ba rabi fofu yep mo fa nek maram bo xane maram bu bax la waye dafa yemul nak ci jangale kesse day ci boole comme dem geustu ji lo xamanteni day yaatal xam xam yoy yep mu koy def ci liggey bi diko indi ci école bi ngir yokku xam xamu élève nek ko xamanteni jangale kat bu ñepp rañé nek ab jangale kat bo xamanteni tout temps day sonni ci élève naka lañuy def ba jëriñu ci xam xam ma ngay laaj nga xamné élève nim nakaré yoré ak bo taxawé ci classe di jangale ni ngay sonné nopil fi nopil fele élève di wax manam yow nonu madam malay laaj yow sam jangale non noko dundé wa assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp jaaré ñepp di balu ak ñepp nak di ndokel ñi fi tew ñepp rek di ñaan yalla nako tewé deweni dewet wa xam nga jangale mom da metti na metti wu waye dafa am lo xam danaka bo jëlé élève tek bo dundé élève rek tek ci sa dom par exemple danaka na ngay def ba dund ak sa dom rek boko defé ak élève bi rek man ngeena and wa parce que jangale nekul affaire dictature naxanté rek la wa nit ki man nga naxanté ak mom ba am li nga bëgg
bu fekkante da nga bëgg jàngale indi dictature danaka respect ba nga soxla won ci momit man yalla mëna di dogal doko am waye nak bu fekkante indi nga manam masla rek danaka yu ci bari man nga ko am ci élève bi dang ko jàngal sans problème te du am ben jafé jafé waaw parce que mi ngi boko xolé nak ci sa dom amna fo xam boko téggé fitna rek bu yagg day fitna donc muy sa dom muy domou keneen leen bu fekkante da nga nek ci école bi mom danaka mo faw ngay masla waaw waré timit ñak fulu bañ ñu yabla waye nak waro timit am xadar ba danaka ku le ken dula jégué waaw aduna mo masla rek la danaka lool mo ci gëna ëpp solo da masallah madame senior ci cadeau yu am solo yi nga xamanteni wax nga ko ci digënté masla ak élève yi nga xamné seenu dundu masallah manam kenn mënu wax nim nekké ma gis né tamit ku ñëwanté nga manam ku bari yermane nga do tek ben élève lo xamanteni manam luko metti tout temps da ngay ñëwanté ci ab élève rawatna lég lég sax damay gis élève bo xamanteni da fay ñak yar lool mais amna bëtt bokay xolé bo xamanteni dina tax mu yaru manam loolu dafa melni dañ ko def ci yow wa man nak yalla def ma dimbali ba danaka mom mënuma japp mer manam man mom wax deug man na wax ne élève bu ci ne rek man na and ak mom wa ndax kenn ku ne bo xolé la nga xam té non la lool la moy jikom da ngay fekkenté lu bax la nga jëm ko ci ay dindi yema def ci mom leneen lo xam té da ngeen mëna and yeen ñaar ba fekkante élève dafa and ak xadar bo indé xadar rek danaka du mëna sotti mais amna ay élève yo xamni lé ñu jikko yo xam da lay leer na fi mom doyna war lool waye nak dang koy def ni sa dom rek parce que sa dom tay bu amna yeen jikko xam ko jikko du yar mo koy dindi da ngay tok wax ak mom naxanté ak mom gis nga ba kérok muy delu parce que nit mom nit rek lay doon wa amna ci yu bari yo xamné du xadar mo koy dindi mais nak waxtaan ak masla wa da naka lool mo ci ëpp solo da masala ci cadeau gi nga xamné mom tam amana na solo mu yëkëti waat ko madame sëgg wi biir wax daal nga ñu wax naan ko xamanteni ben élève bo élève ba ngay nekk élève nekkon nga élève bo xamné mire élève nga won nekk ko xamanteni roy teef nga lo tax ma lay poser question rek manam yow lan ngay denk élève bi nga xamné moy jang wa ki jang nak wax deug yalla manam ba nga ñewé démé ba ñew école mom war nga xam li la fi indi def sa fulak sa fayda xamné war wax deug yalla viser ben objectif bo xam da nga nan li mom dama ci bëgg wa ak été bëgg na fa ég donc objectif boko téggé sa kanam rek def sa fulak fayda yalla dina dimbali ba nga ag fo parce que man mi di xaw yow danaka jaar na ki ay tolof yu bari mais téréwul nak dama gëmon lima doon def wa té tamit xam sama situation familiale gënon na yok tamit ay gor gor bu baax ngir mëna am ex fi ma ex tay may sant yalla baax nak parce que dama yagona bëgg manam dugg ci wa kër serigne ci yalla dimbali na ma dugg ci kër cheikh mortada nga xam danaka mom c'est une fierté pour moi parce que bu ñu togué bañ né ya nga liggé ci bëre bo xam wax deug yalla dafa takko ci cheikhul khadim ko sant yalla ma ci gërëm yalla nak bu baax parce que fi ni timit jangina fi lu bari mën mo wona lire arab mën mo won lire alcorane te yalla dimbalé më fim toll ni mom ma ngi ci sant yalla bu baax ma ci gërëm ñepp nak di ci gërëm élève ci japp ak oustaz yépp wa di gërëm nak señ bu baaxa baax parce que lepp mom jeureujeuf madam xamna dama lay baye rek nga konné ci la nga nékkon ndax xamna né taxaway bi metna lol waye nak ñi ngi djéggolu ci yëkëti bi nga xamanteni déranger nañ lako xamna dañuy konné rek diko sante diko gërëm ci cadeau yu am solo yi nga xamanteni waxnako ñaax ko élève yi manam élève liñ ci mëna déggé moy nañu gor gorlu té xamna ab élève lay doon jëma gor gorlu fas yéné am ay résultats yu baax baax ñoo ngi lay ñaanal suñu borom guddal fani wéral ci ri ba li nga naal ci liggéeyal cheikh mamadou mourta ci école bi nga def ko comme nim la soobé assalamu alaykum madam kon dañuy kon ki ngeen gis ni mo nek parent d'élève bu jigéen nga xamné jité dafa metti élève yi nga xamanteni dañu sik lool mëna sonalé nga nangoo leena bot ndax damay dégg ci olof ndjay muy wax né ku bot bu ki xaj mawla manam nga jité élève yi ci seen bar problème nga kay masla wante ak ñom malay laaj ci nak ni nga leen jité nonu naka nga leen jité choono bi nga xamanteni ñoo ngi la kay tek assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp di sant ñepp di nuyu nak al mudir serigne mokhtar lambake
di nuyu président mo señu amdi segg mom mi nga xamné mo jité gor ñi en tant que man présidente parent d'élève de l'école Badian May satisfaction rek la ci am parce que manam lu toll na ben école strict bo xamné ay kangama fay génné ñu xol la ba def la présidente parent d'élève bi kon sant rek la ci am ñun bu remercier amé ño wara remercier maître nek fi ak maîtresse parce que élève yi liñuy am ci ñun duñ bari waye nak ñom ñi nga xamni juruñu leen nangul leen yaatalal leen di leen tété xam nga nit ku xamut a nga sol ci bopam a rek dafa jafé waxuma la nga sol ci bopam ay a bam wara dem examen wara def concours kon koku jaarama ma ngi sant maître et maîtresse yu école Badian May yépp en tant que parent d'élève nak ñun sun rôle dafa wara yaatu ndax wara dañu wara surveiller élève bi surveiller bu ci gëna bari ci ñun la wara jittu parce que sa tom lu muy def rek élève école bi diko surveiller war nga ko mëna contrôler ba bu ñëwé ci école bi dina wañéku lu bari kon parents yi dañu wara takku waat di surveiller seen dom yi di xol li ñi def di xol ma xam ñi ngi jang am jang ndax légui élève légui bokku tek élève yu ñëk ñi ndax technologie bi dafa gëna yokku bu ñëk téléphone amul woon internet amul woon té légui yoy yépp amna kon dañu wara takku waat ñun parents d'élève yi gëna baye xel ci élève yi bu baaxa baax ma sha Allah ci cadeau gi am solo gi nga xamanteni wax nga ko da deg na la ci biir wax ci njité gi nga xamné wax nga ko manam ku jité mom naka la wara mel mom nan la wara mel ku jité yaatu tay yaata rek mom la ku jité wara mel lo deg mu neex la nga xamni lolu sant yalla lo deg te neex la nga xamni jité mo mel non rek ku jité mom dafa wara yaatu ma sha Allah dama lay lajjat batay manam élève bi nga xamantene moy jang mom nan la wara mel mom naka la wara jiko élève bi nga xamni mo wara moy jang premier comportement moy deg ndigal parce que yakarna élève buñ la né defal ni nga ni la rek mom du dox élève buñ la né ni la rek da nga wara nek na ni la parce que ki lay jangal bu lu wuro ni ni buñ la tek rek fofu la jom kon buñ la né ni la rek élève day deg ndigal ma sha Allah cadeau gi amna solo batay xawna dama lay bayyi nga dem konné tok ci jotta bi nga xam ma ngi jéggu nak ci yëkëti gi nga xamanteni yëkëti won nek Cheikh Abdoulaye Cissé nekkon na ko xamanteni tamit ci programme école bi bokkon na ci ñi nga xamne daan nañ ko doxal rawati na daaira bi nga xamanteni moy dox ci école bi nekkon na ki nga xamanteni moko jité won ci école bi la jàngé fi la amé ba génn dem fenen mu tuddu Serigne Abdoulaye Cissé Cheikh Abdoulaye Cissé école bi nekkon nga nekkon fi nekk rafet malay laaj naka nga dundé won école wa bismillah assalamu alaykum aji makka ginaaw bi nga xamé ñu ngi leen di nuyu baax nafsu fi ay ayi nga xam sax ra hawla école bi dé école hawla assalasa ibnu sayna xamé na sunu murtala ibnu nafis yegg leen ko jig ibnu baypar al anbi école bo xamné ballu kay xam xam la ibnu sayna ibnu nafis ñi dafa mu sos ko waye ibnu baypar al anbi xam xam dé et bo xamné ñam ñi ngi yitt ñu tamit ci ben xam gor ñu wallis mu nek école bo xamné ballu kay xam xam la bo xamné kenn ko ko wër ci rek bi lolu mo ñu fi indi biñu génné daara def majlis da di ñew dugg ay mutima da di ak jallo waye alhamdullilah ni jall classe bi ay ilm istahara wax deug yalla mu nek ko xamne reccuñ liñ fi doon ñewé ci ban xam xam ñu ci muy xam xam nga xamne mom lañ al imam al ghazali ba sun borom al imam al junayd ñewé lañu amé bak ci année bi jall arabi nekk ñu fi nekk won nak wax deug arabi elef yeb nekk won moy wormal école bi al imam al ghazali al imam al junayd am yar ak te git nak non comme ni ko lay ci bir laaj moy jitu won na fi daaira bi nga xam moy daaira ansaruddin bi may nek awal sanawi al mutasawwi al jawab sahar kon lol moy national tanafusi ya nak non tim amana yenen tanafus ak yenen liggey yo xamne bokon na ci fi ay ilmi gurul khasar haula man jitu won nako jitu al imam dipi ane yi nga xamne sos an nisaburi xefna drawe ak ñi nga xamne ñum la ko tekkulon ñun ñoo soxon kurel yu xes degi man mi lañ ko ci bok mako jitu ko bari nga xamne no la ko genné ci ane bi ane 2022 assalamu alaykum masallah sey blay ci ci kaddu nga xamne am na solo école bi nga genné yow école bi lan la jangal manam lan la jangal école bi jël na fi xam xam wal naka non tim ya nga na fi yara ki tegi ndax amna fi oustaz yo xamne oustaz yu kalife lay yo xamne ay jangale kat yo xamne yu xam li jangale la comme niñ ko waxe ci jël bëngë école la bo xamne bir bu xam xam la motax bi fi ñëwé xam xam lañ fu ci ñaari su'al yëpp ci sant yalla sa baax jël leen fi bari bari ci xam xam donte nak biñ fi nekké yitt ji kawé ji nga xamne mo jël xam xam laaj dess ci ko ci waxtaan xam xam mo wax deug yalla jël leen fi bu ñaarël bi amna ma sha Allah wax nga ci sa biir wax nga né don nga def majalis
ma gis ne gaay yi nga xam dañuy wax naan majalis mo ko solo nga xam ne ñom dañuy konni seenu majalis jang nga jang sa majalis ba ci kanam nga ñew ci école bi manam lan mo la pousser ba tax nga baye majalis bi ba ñew ci école wa comme batu majalis bi nga tud legi naka non tim majalis bi jitt na ko yaakar na jangale na fa ñaari at wala ñet ati bari xam comme buñu genné yi jangale ci école bi waye majalis ak école day ñaari mbir yo xamne danaka muntu ñak budé école ci ngay amé kayit yi nga xamné mo lay légaliser woné né yow am nga xam xam bi budé majlis nak dëgg dëgg fu ngay jëlé xam xam bo xamné mëno ko ñak da xam xam day yeg yeg bo xamné ci nit ci xolam dëgg dëgg fi ngoy dëggé fi ngoy ñamé ñak ci xam xam ya ngoy ñëw ci majlis ya ngoy amé ci majlis ndax dëgg dëgg nga jang xam xam do do ko utiliser kon nak ñaari mënu ñu ñak mëng nga jang majlis ba am ci bass ñew école am kayit yi ngir mëna ko ñëssam jang dem fi nga bëgg dem waye ginnawel majalis wala ginnaw école ñaar yoy sama gis ne manam ken wartu dem ben mom dem baye sa morom dañu wara and ñu ñaar jaayef xamna dama lay limu lay waxat rek moy lan moy say kaddu tagto moy di rafet lu bax liggey bi ligge yalla ndax ay ndaw gene yeen yo xamne ci école bi ngeen di jangé di len ñaaral sun borom subhanahu wa ta'ala ngeen dem ba genn comme niñ fi genné ci gennul waxam lo rafet la ligal rafet liggey bu baax baax di gënam bu baax wa école bi ndax école bi moy sunu baytu sani moy sunu bay sani kon wax deug yalla amuñ luddul école bi tay tim diko gëna japp lepp luñu am sun doole sun xalaat ak sun lepp dal xala ko yalla liñ koy dédé ci école bi dañuy di len ñaanal di ñaanal ñi nga xamni ñoo nekk ci école bi gaddu ko yalla taxul len defal len tawfiq ba liñuy liggéey sëriñ bi ci école bi sëriñ murtala da na wax ni liggéey bi yalla mako sant yeen dibé mako sant képp ko xamni japp nga ci rek ba liggéey mo xam luma ci am ñokay bok kon bako défé kaddu yi lañu tejé rek moy di sant bu baaxa baax di len sant di sant wa école bi ala ko neexal ñaan yalla defal ñu tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sha Allah Seigne Blaye Cissé ki ñi taxawalon non mo nekkon Seigne Blaye Cissé nekkon ki nga xamanteni ci école bi fi la doon jangé bokon ci élève yi nga xamanteni élève yi opone solo lañ bok ndax ansité yi amone ci école bëpp bokon na ci muy lu melni ansaru diina jité won nako kureeru bi nga xamanteni boy dox ci école bi jité won nako kon nak lool lim la wara jangal moy nga fexé yow mi élève nga fexé def ni ben élève la di jangé ci école bi nek ben élève misali tuddu Serigne Badra fi lay jangé di jangé sané as-sané wi nga xamné khataabe biñ doon def mo jëlone première bi mu nek élève bo xamanteni élève bu jambaara jaawana far la nek royte ci élève yi képp kuy élève nga roy ci mom Serigne Badra xamné né ci élève yi gëna jambar ci école bi nga bok ni lay laaj yow manam naka nga dundé ak école bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh no ngi len di nuyu yeen ñepp di len ziar di len sant bu baax baax di rafetlu bu baax baax liggéey bi di sant tam ñi nga xamne ñoom ñoo yor seen bi xamna seen bi seen la bo xamanteni war nañ ko dool leen jukal dal war ko jappale bu baax baax ndax mu ngi def ay video ak mu ci ayib la ndax dañ ne nit ki lepp yo xamanteni rek mom mu ngi koy def lu do xam xam rek yaakaana day jëm ci xéer nak wa ko ñu sant seen bu baax baax ak liggéey bi nga xamne mu ngi koy def ginaaw lool nak école bi wax deug dafa nek école bo xamanteni école la bo xamanteni dafa am mise da min baynen madaris al azhariya école la bo xamanteni buñu ragné la ci yenen école yi nga xamne moy école azhar lool nak liko waral mom nata yi nga xamne mom lay genné nata ci nga xamne moy ak bepp pompe bo xamanteni ñu koy def dañuy xol né école bi dina bok ci ñi nga xamne ñom ñoo pompe yo imtihanat yoy non kon ñu ngi sant lool liko sant suñu borom subhanahu wa ta'ala ginaaw lool nak école bi limu fi andi xam xam rek momo fi andi ndax Serigne Touba day wax ne wa alam bi annama tafawutu wara bil ilmi wad din yakunu fasbira kon nit ñi li ñi rawante rek moy xam xam kon lolu motax moma andi ci école bi xam xam bo moma di andi waye nak xam xam mëno ko am lu ci école bo xamanteni école la bo xamanteni day dafa nek école bo xamanteni école bu rañeku la ndax neeku ne fo dem rek man nga fa asak xam xam non école bi nak dafa nek école bo xamanteni ku fi ñew rek di wut ci xam xam yakana di ngi fi fekk li nga xamne mom ngay wut ci kon lolu moma andi ci école bi ak bëgg xam xam moma fi andi ak xam gi ma xam xamna ko ci école ci ay nataay yi xassal motax ma ñew ci école bi di sant suñu borom mi nga xamne nak moma fi andi ndax wallahi bi fi ñew ba legi ay ma ngi ci gis ndariñ dal ndax man dama nek ko xamanteni lepp lo xam ma ngay def rek manam buma ci gis resultat baax dama kay baye kon nak école bi lima fi baye ba legi moy xam xam mo fi baye bu dud won lolu yakarna dina machallah machallah Serigne Badra ci cadre yu am solo yi nga xamanteni mom nga ci wax muy sa ko xam xam bi nga xamanteni mo fi indi manam école bi
dafa nek école bo xamanteni comme niñ ko waxe rek école xam xam la kon war na bép élève mu jëm fay jëma ñew jaar liñu lay laaj moy école bi bari na école yo xamanteni romu nga len nga romu école yoyep daal di ñew ci école bi nga xamne mom nga tan maam lan mo tax nga tan école bi ba ñew fi waaw seigne salihu yakana lolu xawna ko juñju ci wax sank li tax ma baye école yep ñew ci école bi moy xam xam bi ma fi gis mo tax ak comportement bu baax li nga xamne gis na ko ci école bi ndax yakana nit ki fepp fu man di nek rek te comportement bu baax amul fofu non do lu ma man di wuddu nga ko am kon nak lima fi baye moy xam xam bi mo fi baye ak manam ñi fi jangale tamit am nañ ben am nañ niveau mustawa ndax ki lay jangal bu amul mustawa mëno xam dara waaw kon lool mo fi baye ak ñi nga xamne tamit lima fi baye belik rek bok na ci élève yi nga xamne ñom lay dundal ci école nek nañ ay élève yo xamne day élève lañ yo xamne dañ gep warna ñep warna ñoo roy ci ñom ndax nek nañ élève yo xamne élève yu jambar lañ élève yu warma doomu adama lañ kon loolu bok na ci li nga xamne mo baye ci école bi ak nata ay yi nga xamne mom lay génné rawati na yakana bag bi génné génné na bok nañ ci ñi nga xamne ñoo jitu ci nata ay kon loolu limi wone in dalna ala shay fa inna yadu ala an hadhihi madrasa madrasa laha miza min bayn al madaris al azhariya lan la lay école bi jang école bima jangal beuri bok na ci moma xamal aduna lawla hadhihi al madrasa lama araftu ad-dunya kon école bi moma xamal aduna moma xamal naka lay bindé muhim ma da taqul fi hada al jaye seigne badra xamna dañ lay baye rek nga kon ne ci li nga nekkon ñi ngi rafetlu kaddu yi nga xamanteni yëkëti nga ko fi ñi lay jox rek ce kaddu yi daanel waaw ginaaw lolu ñoo ngi sant wa site bu baaxa baaxa baax eskol al azhar ñu koy sant baaxa baax di ñaan sun borom mu def leen mu tegg leen loxom dimbal ba fa ngeen bëgg ag rek sun borom ak leen loolu dañ ñaan sun borom wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jërëjëf serigne badra ci cadeau yu am solo yoyé nga xamanteni yëkëti nga ko fi mu nekk benn élève bo xamanteni élève misalé la comme ni nga ko waxé won di jàngé safu asani asanawi ñi koy sant diko gëreum bu baax baax diko ñaanal yalla xam xam bi gëna yokku wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh li asni ko salawmi wal nasri